Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah gars yi ñu ngi lay nuyu di leen ziar English classes apprendre langue en wolof ñu ngi leen nuyu di leen ziare di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm di leen dalal seen beneen bindu arab tey arab la ok guys gannaaw bala ñoo tàbbi ci bindu tey bi di lay wax rek ñi nga xam ne ñoo bëgg a jàng anglais ci wolof voilà mën nañu jokkoo ak ñun voilà dañu am cours whatsapp yu ñuy joxe ci whatsapp bi jàng anglais ci wolof learn English in wolof apprendre l'anglais en wolof. Voilà wax anglais ci lu yomb te gaaw donc ku ñu bëgg a jokk rek mën nga ñu woo ci numéro bi incha allah dana leen ko jox boo defee njàng mi ci ay groupe whatsapp lay doon donc njàng mi am na groupe yu bees yu ñu tijji yàggul donc man ngeen a ñëw balaa gën a sori ok guys donc ku ñu bëgg a jokk mën nga ñu woo ci numéro bii nii 0033 758 40 87 55 0033 758 40 87 55 donc ku ñu ci jokk rek incha allah da nga ñu daañu lay leeral maanaam yan modalité yi naka lay tëddee njàng mi incha allah ok donc yomb na inscription 2000 francs la weeru dee 2000 kon loolu yomb na gaay ok kon thank you guys ok tey bindu tey bi incha allah jàng arab la ok jàng arab ci wolof tey incha allah rabbi dañ leen jox ay baataan mu mel na baataan lay doon ak safaan ba maa la ñuy wax asifaat ok donc asifaat bi luqatil arabiyya ma al amthila ak amthila yi donc ba lay jox benn baat ci arab jox la tamit maanaam safaan ba voilà lu waxoon baax ne bon ne gaaw ne yeex ak yi demee noonu ok guys donc bu leen fàtte abonné like et partager dina ci am solo ok hayya nabda kabirun kabirun mooy lu rëy lu mag ok saxirun mooy lu tuuti wala lu ndaw kabirun bu leen gisee ñay bi nii wala ak garab gi ni màgge oto bi ni màgge bu leen xoolee ne beneen photo bi ni gis nga oto bu ndaw la fii nii xawma lëg la xawma kii gis nga nim ndawee gis nga garab gi ndaw donc bu leen xoolee kabirun mooy bu rëy saxirun mooy bu tuuti kabirun mooy grand saxirun mooy petit ok cop mooy sariun mooy lu gaaw bu leen xooleen lëg dafa gaaw avion dafa gaaw batuy un mooy lu yeex bu naat dafa yeex gaal tamit xam ngeen avion moo gëna gaaw gaal batuy un sariun ma nga ne hadha al arnab sariun wala hadha arnabun sariun sulxafaat hasihi sulxafaat batiatun ok at-ta'iratu sari'atun ok sari'un mooy lu gaaw bati'un mooy lu yeex sari'un rapide bati'un mooy lent wala lent ok ghaniyun mooy ku woomal ku am xaalis ku am alal faqirun mooy ku néew doole wala ku amul xaalis ku ñàkk ghaniyun mooy riche faqirun mooy ku pauvre ghaniyun hadha rajulun ghaniyun wala nga ne hadha rajulun faqir sahlun mooy lu yomb sahlun facile sa'bun mooy lu jafe hadha dars sa'bun sahlun sa'b qaribun mooy lu jege ba'idun mooy lu sori xoolee nataal bi avion bi fii dafa jege ñu xoolee fii dafa sori qaribun mooy lu jege proche ba'idun sori mooy ok loin qaribun ba'id qawiyun wala mooy ku dëgër ka am ci wàllum kàttan dal ok voilà qawiyun da'ifun mooy ku néew doole ci wàllum physique dal ci wàllum voilà comme ngeen ko gisee nii mooy ku néew doole faible
قوي. هذا رجل قوي. هذا رجل ضعيف. قوي ضعيف. سعيد. سعيد mooy ku kontaan wala ku bég. xazinun mooy ku am njàqare wala am na ko met xayna. triste. saidun mooy heureux wala content. xazinun mooy triste. ok saidun mooy happy. xazinun mooy sad. هذا رجل سعيد ولا هذا الولد سعيد. أنا هذا الولد حزين. هذا ولد حزين. سعيد. حزين. شاب. شاب mooy waxambaane nekk ci digg doole. shabun. ajuzun. ajuzun mooy màggat. vieux. shabun mooy jeune. ajuzun vieux. jamilun. jamilun mooy lu rafet. qabixun. qabixun mooy ñaaw. ok jamilun qabixun. nadifun. nadifun. nadifun mooy lu set. muttasixun. muttasixun mooy lu salte wala lu taq. jadidun. jadidun mooy lu yees yees. qadimun mooy lu yàgg lu màggat. qadimun màggat nga ne hada sayyaratun jadid hazihi sayyaratun jadidatun nga ne hazihi sayyaratun qadimatun li oto bu yees la li oto bu màggat la. kathirun. kathirun mooy lu bari. qalilun mooy lu néew lu tuuti. qalilun. kathirun. qalilun. maftuxun. maftuux mooy lu ubbeeku. muxlaqun. muxlaq mooy lu tëju xam nga ne albaabu maftuxun buntu bi ubbeeku na wala albaabu muxlaq buntu bi dafa tëju. mamluun. mamluun mooy lu fees. faariqun. faariqun mooy faariq mooy lu deful dara lu vide. mamlu mooy plein. qasirun. qasirun. qasirun mooy gàtt. tawilun. tawilun mooy gudd. hada rajulun qasir wa hada rajulun tawil. nashitun. nashitun mooy ku am cawarte. nashit active. kaslaanun. kaslaanun mooy ku tayyel paresseux. hada waladun nashit. hada waladun kaslaan aw kasul. thaqilun. thaqilun mooy lu diis. thaqilun. thaqilun. thaqil. xafiif. xafiifun mooy lu woyof. xafiif. thaqil. xafiif. dayiqun. dayiqun. dayiq mooy lu xat. waasiun. waasiun mooy lu yaatu. ok dayiqun. waasiun. abyadun. abyad mooy lu weex weex. aswad. aswad mooy lu ñuul. raqiisun. raqiisun. raqiis mooy lu yomb. xaalin. xaalin mooy lu cher. donc kon pour ama yeneen leçon yu kii mën ngeen dem ci site bi di www.dalel-art.com daarul arabiya daal. ok da ngeen fa gisaat yeneen leçon yéen ñi nga xam ne ngeen bëgg jàng tamit ci arab bi incha allah dina leen dimbale baax a baax.
donc kon bu leen fàtte abonné gars yi et partager les vidéos dana ci am solo baax a baax te comme niñ ko waxoon ci njëlbeen ñi bëgg a jàng arab ñi bëgg a jàng kon bokk anglais maa jum ñi bëgg a jàng anglais ci wolof mën nañu jokk ci contact ci numéro boobu incha allah rabbi ok shukran lakum ala al mushahada ya ahibai wa asdiqai al kiram maa salaama fi amanillah